naaw bi ñu leen nuyoo di leen dalalaat ak jàmm seen chaîne bii di Leader TV di wax ni bu leen fàtte abonné tey nekk fanweeri fan si weeru août si atum 2022 ñu ñëw ak yéen si revue de presse yi nag dañ ci njëkkee yéenekaay bu groupe Futurs Médias ñu gën ko xam si record moom record nag ma nga fësal sa xët yu njëkkee l'international sénégalais bii di Kalidou Koulibaly moom Kalidou Koulibaly gannaaw match bi nga xam ne Chelsea si doon jàkkaarloog équipe boobee di Leeds United duma woon ko si dumay metti ba Kalidou Koulibaly mi amoon si carton rouge journal bi nag mi ngi ñuy xamal ni kooku di Kalidou Koulibaly ñoo ngi kiy xaar si match Chelsea tey bii gannaaw bi nga xamee ni moom Kalidou Koulibaly boobule sanction jeex na ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk tournoi UFOA boobee nga xam ne sa Nouakchott lay amee foofee sa Mauritanie di gannaaw bi nga xamee ni équipe bu Sénégal bi première match am dafa dóor équipe bu Guinée boobee 3-1 équipe bu Sénégal bi nag ñoo ngi kiy xaar tey jii mu war a jàkkaarloog équipe boobee di Libéria ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk beneen l'international sénégalais ñu gën ko xamee si Idrissa Gana Gueye moom Idrissa Gana Gueye mii nag gannaaw bi nga xamee ni équipe boobee di Everton daf ko bëgg même Idrissa Gana Gueye nag saison bii ñu génn mi ngi woon Paris Saint-Germain journal bi nag mi ngi ñuy xamal ni boobule waxtaan mi ngay wéy gannaaw bi nga xamee ni kii di Everton dafa bëgg a jëlaat Idrissa Gana Gueye mii nga xam ne moom Idrissa Gana Gueye Everton googee la jóge woon jubal si Paris Saint-Germain googee ko dañuy jubali réew mi quotidien nag moom ma nga fësal sa xatu njëkk l'international sénégalais bii di Bamba Dieng moom Bamba Dieng gannaaw bi nga xamee ni ma nga Olympique de Marseille googee moom Bamba Dieng daanaka titulaire ci benn match Olympique de Marseille gannaaw bi nga xamee ni waa Olympique de Marseille dañu bëgg a tàqaliko l'international sénégalais bii di Bamba Dieng journal bi nag mi ngi ñuy xamal ni waxtaan wa ma ngay wéy gannaaw bi nga xamee ni moom Bamba Dieng googee dafa bëgg a des foofee sa Ligue 1 ba nekk foofee sa France si beneen équipe waa Olympique de Marseille nag da nga ko bëgg a jaay sa Premier League ba nekk foofee sa Angleterre moom Bamba Dieng mii nag ma ngay def lépp pour des foofee sa Ligue 1 ba nekk foofee sa France gannaaw bi nga xamee ni club bii di FC Lorient mi ngi def lépp pour jëndal l'international sénégalais bii di Bamba Dieng indi ko si clubam boobee mu fay doxal ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk affaire Paul Pogba boobee nga xam ne ma ngay gën a compliqué gannaaw bi nga xamee ni moom Paul Pogba magam ju mu bokkal ndey ak baay mi ngi xam le ni Paul Pogba mi daf doon jéem ak liggéey kookee di Kylian Mbappé mu nekk affaire boo xam ne affaire bu yéeme la si équipe France boobee ginnaaw réew mi quotidien dañuy jubali la turbine nag moom ma nga fësal sa xatu njëkkee l'international portugais bi di CR7 moom Cristiano Ronaldo gannaaw bi nga xamee ni moom Cristiano Ronaldo sa Manchester United googee mu nekk Manchester United du dem sa Ligue des Champions yi moom Cristiano Ronaldo fan yi ñu génne mu doon xamal waa Manchester United bu ñu gisee club boo xam ne day dem sa Ligue des Champions bëgg ko nañ ko bàyyi mu jubali si boobule club ndax li ko dese si carrière am bareetul te dafa bëgg di ko doxal sa Ligue des Champions ba moom Cristiano Ronaldo nag journal mi ngi ñuy xamal ni kii di Cristiano Ronaldo baadu day du mujj dem Naples du mujj dem Sporting nekk foofee sa Portugal moom Cristiano Ronaldo baadu saison bii day mujj des foofee sa Manchester United ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk l'international sénégalais boobee di Bamba Dieng moom Bamba Dieng gannaaw bi nga xamee ni waa Olympique de Marseille dañu bëgg a tàqalikook l'international sénégalais bii di Bamba Dieng journal bi nag mi ngi ñuy xamal ni kooku de Bamba Dieng mi ngi def lépp moom Bamba Dieng mi bëgg na jubali FC Lorient nekk foofee sa France ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk Cavani moomee nga xam ne signé na foofee sa Valence nag nekk sa La Liga ba nekk foofee sa Espagne naaw biir réew mi dañuy jubali bitim réew ak journal bi ñuy wax sport moom journal bi nag ma nga fësal sa xatu njëkkee l'international gabonais bi ñu gën ko xamee si Aubameyang moom journal bi teg si di bind nan attaque à main armée gannaaw bi nga xamee ni moom journal bi mi ngi ñuy xamal ni l'international gabonais bii di Aubameyang dañ ko attaqué si kër gi nga xam ne foofu la dëkkoon ak jabaram ak ay doomam moom l'international gabonais bii nag ñeenti nit ñoo ko fa fekk mais ñeenti nit ñooñee dañu kagule kenn xàmmeewul seen kanam yi ñoom nag dañu fekk l'international gabonais bi ak ay famem ñu fekk ko fa daal di dóor jabaram dóor ko nangu coffre-fort bi nga xamoon moom l'international gabonais bii nag moom la yoroon mais Dieu merci alhamdulilah kenn ñàkku si seen bakkan di wax ni tey lii nañ leen indiloon tey si ay robi di leen jaajëfal ba beneen ak yeneeni robi jaa ngeen jëf